waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe bi ñu ngi nuyu bu baax gannaaw bi ñu sante suñu borom subhaanahu wa taala julli ci yonentam bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di yeesalaat suñu taalibe ak suñu jaayante ak suñu aju ci Mawlana Cheikhul Khadim radiyallahu anhu di ñaanal bu baax Cheikh si Mouhamadine Mountakha suñu borom yàggal ko fi tamit ko wér ba mu àggale mboolem ay naaram ak i mébétam ci lislaam mi ak ci diine ji ak ci yoonu murid di ko ñaanal Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke ibnu Serigne Mbacke Soxna An ibnu Serigne Mbacke Kajoor mi nga xam ne moo fi taxawaayu Serigne Mbacke Kajoor di xalifaam suñu borom guddal aw fanam lool tamit ko ak wér moom tamit ba mu àggale mboolem ay mébétam ak i naar ci kaamil mag moom bi siiw na lool nit ñi di ko wax nga xam ne kaamil bi nga xam ne tey ku mag ci askanu Maam Balla yaa koy moom ndax moom Mamour Anta Sali ko bindaloon baayam Maam Balla Aysa Maam Balla Aysa mi ngi fi jógee 1868 bi mu fi jógee Mamour Anta Sali ko yilif yor na ko 1868 ba 1881 bi mu fi jógee ki sëñ Mbacke Kajoor yilif ko ba 1908 sëñ Mbacke Kajoor bi mu fi bàyyi ko sëñ Mamour Diarra yor ko 1908 ba 1922 21-22 sëñ Mamour Diarra bi mu fi jógee Serigne Touba Cheikhul Khadim yilif ko ba 1927 Serigne Touba bi mu fi bàyyi ko borom Daaru Mooti yor ko 1927 ba 1943 bi mu fi jógee sëñ Amar Fall mi maami sëñ Abib mi di taawu sëñ Mbacke Kajoor yor ko 1943 ba 1961 sëñ Amar Fall bi mu fi bàyyi ko sëñ Abdou Karim rakkam 1961 ba 1965 Abdou Karim bi mu fi bàyyi ko 1965 sëñ Modou Njaañ mi rakkam moom tamit yor ko 1965 ba 1981 sëñ Modou Njaañ bi mu fi jógee sëñ Abib yor ko 1981 ba 2005 sëñ Abib bi mu fi jógee sëñ Saliou yor ko ba 2005 ba 2007 sëñ Saliou bi mu fi jógee sëñ Abdoul Khafour sëñ Mamour Diarra yor ko 2007 ba 2008 sëñ Abdoul Khafour bi mu fi bàyyi ko sëñ Abdoul Khoudous mi nga xam ne ab sët la doomi sëñ Amar Fall Mbacke yor ko 2008 ba 2016 sëñ Abdoul Khoudous bi mu fi jógee sëñ Abbas yor ko mi nga xam ne mooy xalifa borom Daaru Mooti yor ko 2016 ba yaakaar na 2020 bi 31 décembre 2020 bi ñu fi bàyyi ko noonu la dellu si waat Mbacke Kajoor ci sëñ Moustapha yàlla na ko yàlla yàggal ci moom te yàggal fi ab taxawaayam guddal aw fanam lool yokku